noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. yàlla dina sa doom waaye inna kazaalika najzil muhsiniin lan lañ ci déggee liñ ci déggee mooy képp ku nangul yàlla leen sant lu métti métti docteur nga ci jëlee doo jëlee fii comme ni nga xam ne ba sant Ibrahima mu rendi sa doom mu dem rendi doom ji la deewoon d'accord Ibrahima ku bëri woon alal la bàyyi nga ne amoon na juróomi junne nag bu nekk am na xaj bu koy sàmm wala amoon na xaj yi sàmm nag yooyu xaj yi dafa leen tekkal wurus moom Ibrahima alayhi salaam malaaka ne yàlla Ibrahima li mu def nii ka ëppal la alal ju bëri ji ak xaj yi mu tekkal wurus lii yàqal yàlla ne malaaka yi dem leen ngeen natt ko ngeen xool mooy kan ba ñëwee malaaka bi ñëw na ko Ibrahima sa xaj yi nga tekkal wurus nag Ibrahima dama ko wane àdduna lu doyee di la wurus du dara moo tax ma tekkal ko xaj yi la xaj dafa doyee lu doyee di ku doyee di rek moo ko mérite mu ne ko sa nag yu bëri yi nga moom mu ne ko tuddal yàlla ma jox la genn wàll mu ne laa ilaha illallah mu ne ko tuddaatal yàlla ma jox la nag yëpp mu tudd yàlla mu jox ko lépp ne ko tuddaatal yàlla ma jox la li ma am ci alal yëpp mu tuddaat yàlla ma ne ko jox naa la sama alal yëpp mu ne ko tuddaatal yàlla ma jox la sama bopp di leen liggéeyal fekk maa ngi dund mu tudd yàlla daal di tourné malaaka bi tourné Ibrahima ne ko mukk kaa yóbbu yi nga moom mu ne ko man awma soxla ci àllu àddina malaaka la yàlla ma yónni ci yow pour ma xool fan la alal ci toll Ibrahima ne alal yoo xam ne génn naa ko ci yàlla doon ma ko jëlaat ba mukk jël alal ja dem tabaxee ko baytul maqdis def ci ay terrasse moom lañ tuddee saqaa'ifu Ibrahima yooyu nekk baytul maqdis ba léegi ci alal jooju la jóge kooku jël na alalam jox ko yàlla kon boo bëggee xam yàlla foo nga xaw yoon woowu sa bopp bu ndox sa digganteeg sa borom sa njaboot bu ndox sa digganteeg sa borom sa alal na nga at na génne lépp bu ko sa borom soxla loolu mooy bëgg yàlla Ibrahima noonu la meloon bëggul woon lu mooy yàlla kon kun Ibrahima yan boo bëggee sikk dañ ci yow boo bëggee am yaqin foo nga mel ni Ibrahima bul ne rek ni ñenn ñi di wax man xam na yàlla parce que xam yàlla mooy nga xam ne yàlla moo bind asamaan moo bind suuf moo ñu moom am na moo njëkk day des dafa koomal comme na ko kii yi jàngalee loolu mooy xam yàlla yeneen loolu gëm yàlla la waaye du xam yàlla gannaaw gëm yàlla am na beneen maqaama bu ñu wuti mooy al yaqin mooy nga am na la wóor ci sa borom loolu mooy yaqin loolu mooy gëm yàlla bu mat boo amul yaqin gëm àllaaxira gëm yàlla gëm yonent yi gëm nga yàlla waaye dafa mat lan moo tax moo xam mooy Ibnu Mas'ud nee na al yaqinu al imaanu kulluhu lii Buxaari andi na ko ci téeréem mu ne yaqin mooy iman lépp iman mooy nga am lu wóor ci sa borom yaqin boobu la mënu ànd ak sikk mënu ànd ak dégg-dégg te pour nga am koy foo nga am xam-xamu baatin mooy nga seede malakoot moo tax yàlla ba mu bëggee Ibrahima am yaqin daf ne wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ard wa liyakuna min al muqinin yàlla ne damaa bëgg woon Ibrahima nguuru asamaan ak suuf su nëbbu ci li nëbbu ci asamaan ak suuf moom laa ko bëgg woon ngir mu am lu ko xóor manax jullit dana wax ne Ibrahima gëmutoon yàlla jekku loolu kay gëmoon na yàlla ndax dafa judd rek gëm yàlla mosut jaar ci bokkaale waaye gis malakoot loolu moo ko boole ci ñoom yaqin léegi kon gannaaw gëm yàlla am na beneen maqaama bu des mooy yaqin Ibrahima gëmoon na yàlla
waaye yàlla def na mu ko woon malakut ngir mu am yaqin googu boo ko amee dana mën a teg ci junj yooyu ma doon junj léegi loolu mooy yoonu Ibrahima kon foofu nga topp yoonu Ibrahima génnee lu dul yàlla ci sa xol góorgóorlu bu xoontee góor ñi la seede malakut su boobaa da nga xam sa borom xam góor bu ma wax ne gis malakut boobu yonent yi rek ñoo ko mën a am déedéet képp ku laabal boppam am leeru yaqiin mën a xegg ci malakut gii ma junj moom la yàlla wax ci beneen laaya yoo xam ne ñëpp la wax képp ku weddi rek yàlla nga ne walam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma xalaqa allahu min shay kanaa dañoo xool ci malakutu asamaan ak suuf asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ak li yàlla bind mu jigéen ci dara bàyyi ne ñaar mu am xalqun min laa shay ak xalqun min shay mbindeef mu jugee ci dara mu ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindeef mu jugee ci dara te mooy lu jugee ci yonent bi ak malakut yàlla ne ñii di wet xanaa dañoo gisul loolu dañoo gisul malakut dañoo gisul li yàlla bind mu jugee ci dara ma xaama yooyu boo bëggantee ba gis ko lu soo mën a weddee ci yàlla da nga mën a xam yàlla xam bu wóor ngeen la nag yow nga xam ne yàlla xir na la boppam bul ne xegg nga ci yaqin gi te fekk yaa ngi gëm dara ci même waxtu yaa koy wet képp ku ne xegg na ci yàlla am na yaqin xam na yàlla benn mu bokk ci ñaari kuréel yi benn mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo jaar ci seen bu mat ba mu eggal leen seen borom ñu ngi waxuma ak ñoom damay wax ak ñoom danaa ko wax ci mujj waxtaan ñooñu alhamdulilah ñu ci jóg benn muy waxaabi bi réer ba ne yàlla ci asamaan yàlla kat keroog ba yéen di reñaan dafa romb asamaan yi juróom-ñaar loolu ñu borom xanaa bu yàlla nekkoon ci asamaan yoon ci biir asamaan la koy fekk kii yàlla ci asamaan boobu nga xam ne ci ngeen màgg la nekk yàlla mbir mu yaatu ñu nekkoon fépp nga ne du doxul wàññeeku tey nga ne mu ci asamaan nekk du fii kon tey weddi nga sa bopp gëm nga di nga wooti nga weddi nga ko yëg dañ noonu yàlla ngi fépp te du wàññeeku tey nga ne wàññeeku na mu ci asamaan ku gëm dara ci même waxtu mu weddi ko kooku xam nga ne amul yaqiin waaye ngeen màgg ci la nekk borom si laaj saa yi dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ñu reñaan dafa romb asamaan yi juróom-ñaar romb sidratul muntaha door a dajeeg boromam kon yàlla nekkul ci asamaan wala boog mu bokk ci waxaabi yi réer ba yàlla ngi toog ci kaw asamaan comme man ni ma toogee si ma toog sees bi ñu ne leen naka la anas di attane yàlla ñu ne yàlla ko may kattan ba mu mën koo yem léegi xam ngeen ni réer foofu la yem fexe bëggul bokk ci gars yi ndax yàlla melo mu am jàngal ne ci alquran ne mbindeef mooy am melo mu mel noonu kon kat na yàlla amut lu mën a am lu mel noonu ba mën ko attan fan la yàlla jàngalee loolu mooy nitu aad yi nga xam ne yàlla defoon nañu mën a buddi doj xenn ko sànni ndax kattan ñoo dem ba yëg seen doole ne man ashaddu minnaa quwwa xanaa kan moo ñu ëpp kattan yàlla ne awalam yaraw anna allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa xanaa gisuñ ne yàlla leen bind kay mooy ëpp kattan ngeen déggee ci ne nekkee ki bind mooy ëpp kattan la bind kon aras naka la mën a amee kattan lu mën a yenu yàlla ñaareel ba yàlla ñu nekkoon fépp naka lay demee ba mën a xaj ci benn barab looloo koy bi nekk foofu te ñoom ñoo nekk ci tawhid moytul bokk ci loolu ndax bokkaale la dégg dégg nga kon su ko defee laaj bi ma wax dafay wane ne mel wu yàlla am mbindeef mënatu am mel wu mel noonu bu fekkoon ne yàlla man dana may mbindeef mel wu mel ni meloom
du wax ne maa leen bind kon maa leen ëpp kàttan ndax xel damay nangu mu may leen meloo kàttan gu mel ni kàttan yàlla waaye xel mënu nangu loolu moo tax yàlla ne maa leen bind loolu rek mooy wane ne maa leen ëpp kàttan yàlla dina aras kon moo ëpp kàttan aras su ko defee am na dem ba xegg ci yàlla ngi toog ci kaw aras yàlla it dam na inna laa waasi'un yàlla dafa yaatu loolu alquran la kon amul lu yaatoo ni moom ba mën koo peeg loolu it yow jullit bu bëgg wéetal yàlla sukkandiku suuratul Ixlaas war ngaa seetlu loolu te yàlla xaj fen kon bu ko tënk ci barab nit it mën naa wax ne xam na yàlla te jaarul ci seen moom eggale ko ci boromam waaye nag gëmul ne yàlla dafa nekk ci asamaan wala dafa toog ci seen daf ne yàlla ngi fépp xam naa kooku it damay eggul ci yaqiin waaye ci ngeen maa dala nekk ndax yàlla ngi fépp waaye fi nga nekk yow yaa ma nekk bu yàlla nekkee fépp rek moo doo fa nekk boo ne yàlla ngi fépp gëm ne du jaxasoo mi dee ba pare ne mbindeef yaa ngi fi yàlla ngi fépp su boobaa même li nga wax moom nga wet benn nga wax ne yàlla nekkul fépp dafa daggati ko jaxasoo mbindeef yi yenn parti yi mbindeef yi nekk ci yenn parti yi mu nekk ni xam nga loolu bokkal yàlla la wala nga yàlla rek mu nekk leneen nekkul kon su ko defee li ma bëgg a wax mooy mahjur bii laay wax ak moom bii ngel la ngel maa ni mel noonu génn ci bul saxalal yàlla bokkaale ci xam gi xamal ne yàlla rek mooy ki nekk ñi nga xam ne nag ñoo topp yoonu Ibrahima ñoom ñoo dañ ci sikk gi ak ngërmande gi su ko defee lii ma wax boo ko seetloo bu baax dégg ko naa la jàngal secret bi tax yàlla di sama jullit naa leen wa tabi' millata Ibrahima haniifa yonent bi topp yoonu Ibrahima jullit ñi mooy topp la yoonu yonent yoonu Ibrahima mooy lan mooy yow gis rek moo la doy yoonu Ibrahima mooy lan mooy bëggatoo lu mooy yàlla sa bopp lu dox sa digganteeg sa borom sa alal lu dox sa digganteeg sa borom sa njaboot lu dox sa digganteeg sa borom yoonu Ibrahima mooy lan mooy janoog malakoot lii mooy yoonu Ibrahima loolu nag mënoo ko am lu may nga jàpp ci loxo sëriñ boo xam ne dafa am isnul xaas maanaam ko am ijaaza jëlee ko ci ko am ijaaza ba mu yóbbu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi may digal mu yare gannaaw bu mu paree ci bopp boobu moo nekk koo xam ne ni dafa am xaalis ñu la ko ijaaza ndax borom xaalis boobu du yar kenn boobu ma koo xam ne dafa ànd ak sëriñ ba mu neex ko mu gis affaire yi neex mbiru nguur mu fi ku ne man sëriñ laa ijaaza naa sama bopp sama sëriñ bu ma ijaaza man demal naa sama bopp déedéet kooku amul neex yaa am ndigal mooy pour yar ba ne ko pare nañ pare jox ko ndigal ne ko deel yaay te teg ko si siraatul mustaqim moo ko ànd ak moom jub léegi nag ñu joxe ijaaza yomb na lool léeg-léeg sax nga jox ijaaza koo xam ne xamoo sax mooy kat loolu ndigal loolu ci nit la jugee waaye jugewut ci yàlla ndigal loolu ci bakkan la jugee waaye jugewut ci sëriñ buñ la yaree nag ba nga mat sa sëriñ xool la ba xam ne yow yàlloo nga yar ñeneen mu jox la ndigal nga yare kooku laa wax ne kooku moo la mën a eggale ci yàlla te doo réer waaye jàng sharia jàng téere yi rek lu tax mukk nga mën a eggale nit ci maqaama yi nga xam ne maa ngi koy jënd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ko ci pour mu xool yi jëmee ci yàlla ba ko yàlla yónnee waaye teewul lenn lu nekk daf ci daan xaar beneen ndigal ngir jàngal la importance bu isnul xaas yàlla def na ko yonent waaye balaa muy woo mbokkam sax xaaral na ci ndigal yàlla na ko anzir ashiratika al aqrabin waaral sa mbokk yi la jege bu ko neexoon bu ko yàlla defee yonent rek lay waare waaye dafa xaar yàlla na ko wool sa mbokk yi mu yónnee ko yàlla def na ko yonent waaye dafa xaar yàlla na ko fasda' bimaa tu'mar wa a'rid 'anil mushrikiin léegi wooteel ci kaw bul la ko ci dara da nga wan gannaaw bokkaalekat yi mu door a feeñal woote njëkk loolu la ko doon nëbb yàlla may na ko ndigal mu xoote
ku yàlla may ndigal nga woote am nga dara gàddaay boo xatee ci barab waaye barab ñu gàddaay yàlla ko fa digal rey nañ aw gisam mag bundu xataa nañ ko def nañ ko lu waaye génn si mooy suñu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na mag di julli ji ñu song ko di ko dóor moo tax ma ne bu xatal ku ne eggoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuñ xatal ku ne rek eggoo ci ma xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam song ko di ko dóor romb na gaaram place seen yu mag yi ñu toog mu romb di julli ñu jël malaan rek fekk ca ndox ga xooj xam nga loolu mënul laa bëgg rek Abubakar moo ñëw song leen ne leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah ma ndax da ngeen rey koo xam ne daf ne yàlla rek mooy sama borom bu defee gars yi bañu doon song Abubakar di dóor muy dóor moo tax mbir mi yàgg naa métti de dóor muy dóor ba muy ñibbi këram bopp bi ñeent ñu ko lool waaye loolu daal ci këram mu def ndax këcc nañ ko ba mu ci njëriñ loolu lépp taxul mu gàddaay balaa muy gàddaay daf ci am digal ko ba wax ko ban waxtu la war a gàddaay boo demee ci Hibbul Maxtuum da ko fekk lu mel noonu wax ko ne ko guddi gii buy fanaan sallal bi noonu fanaan kon lépp lu def ci yoonu gi rek daf cee xaaral beneen digal loolu waral jàng nga am nga xam-xam am nga dara woote waaye am na ci loo xam ne war nga ci am digal doon ko def moo tax ku amul digal xeggee ni ci yàlla du mën a tarbiya nit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex sax balaa mu koy def fayeku xeexam lépp fayeku la mu mosul xeex waaye daf koy song mu fañ loolu rek la daf ci am digal xaar yàlla ne udina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu yéen ñii xeexat di leen rey te dañ leen a tooñ digal nañ leen ngeen fay te pourtant bu ko neexoon mu ne man yonentu yàlla la kon lii lépp am naa droit def ko teg ko ci ne yàlla ma ko sant waaye leen lu nekk daf cee xaar digal bàyyi xam na ne mooy borom fayda bi waaye nee na balaa mu koy woote sax daf cee xaar digal kon boo bëggee xam yàlla foo nga topp sëñ boo xam ne dafa am isnul xaas ba'da isnil aam gannaaw bu jàngee di kilifa xam li mu war a xam yëpp am droit leeralal nit ñi dafa amaat beneen ndigal bu ko may ndigal na ko yow mën ngaa xool ci jëme ci yàlla sëñ bu mel noonu moo mën a eggale nit ci borom bi subhanahu wa taala ku mel noonu nag wax naa ne mooy ku pare ci bakkanam man nag bëgg ma waxtaan yi neex wala mu xumb wala li ñuy tàcc daanu mais dama bëgg wax li am njëriñ ku pare ci bakkanam kooku mooy ki ma yore waaye koo xam ne bakkanam deeagul ku ànd ak moom mu dundal sa bakkan bëri na ko ànd ak sëriñ jëlewu fi mooy bëgg oto bu rafet wala dalaa ji rafet wala kër ga rafet parce que loolu la ko wax waaye sëriñ bu mag bu àndee moom day génne sa xol bëgg leneen labal ci bëgg yàlla ñooñu ñoo mën a xam yàlla te ki xam dara moo ko mën a joxe ñi xam naxu kay ñoo mën a jàngale naxu ñi xam loxo ñoo mën a jàngale loxo waaye ñi xam yàlla ñoo mën a xeggale ci yàlla kon booy wut sëriñ bu dee bëgg nga xam fi yii ma doon junj foo nga wut sëriñ boo xam ne dana la yar ba génnee la ci lëndëm ak sikk ak làmbatu dégg nga yóbbu la ci leeru wéetal yàlla ak booru sa borom ñoom la yàlla junj ci alquran ne wattabi sabila man anaaba ilayya toppal yoonu ku dellu ci man bàyyi nekk dellu ci yàlla mooy aarif billahi kon pour nga xam yàlla foo nga topp yoonu aarif billahi ñoom la yoonu si junj si beneen hadis muy say ulama mooy laajal borom xam-xam dagan naam dagana borom xam-xam yi waaye mooy waxaale fi xukama mooy jaxasoo la ñu xam yàlla waaye amuñ xam-xam sharia maanaam koo ci sharia waaye xam nañ yàlla ndax da nga dégg seen wax di yokk sa xaal da nga gis seen xaal bu góorloo sa xaal waaye bàyyi yonent ne booy mu sëriñ nag àndal ak mag àndal ak mag ñi ñooñu mooy ñuy xam sharia xam xare bu dee nga bëgg sëriñ jàpp na la wóor ne xam na sharia xam na boobu mooy kabir boobu moo jar a àndal bu dee jaxasoo nag képp kuy wax ci yàlla rek mën ngaa jaxasoo moom ndax mën ngaa dégg ci moom baat bu la yokk bu dee laaj nag jàng sharia rek ngay laaj
xam lu ragal ak lu haram kon hadis bi jàngal na ñii ñooy ñu war a àndal su ko defee waxtaan bi du taalibe Baay rek ñu ko xam waaye képp koo xam ne nii jullit nga rek maa ngi wax ak yow ci wan na lan moo tax yàlla bind la ak ban yoon nga may jaar may ko foofu Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu nga xam ne mooy xawaayu ci tariqati dafa wax ne nit du xegg ci péeb yàlla bi ak melo yàlla yi ak tur yi di dafa dajale xam-xamu woy njëkk yi ànd ak mbooloo ñëpp ànd ak saxaaba yi ànd ak taabiin yi ànd ak ñëpp jaamu yàlla yi sa diine lu mooy mu jàpp ci loxo ku am diine lu xaas kon du jaamu yàlla bu bëri rek mooy may yàlla du am xam-xam bu bëri mooy tax nit ñi xam yàlla bu doon loolu waa mais xam ne yàlla du ànd ak ay yu baax rek mooy tax nga xam yàlla waaye jàpp ci loxo yi ku xegg te yaru nga pare nga ànd ak moom ngir bëgg yàlla ak bëgg jege yàlla loolu mooy eggale ci yàlla loolu la Cheikh Omar Fouti wax bàyyi ku bëgg egg ci yàlla di xoote ay maqaama te bëggoo wali yàlla yi bàyyi def foofu dafay nar waxu kon ku bëgg egg ci yàlla fu mu bëgg wali yi te foo bëgg dara foo bëgg topp bàyyi lii dafa jaamu yàlla yi te diine dafay dóor ci weñ gu sedd rek weñ gu sedd bu ciy dóor pour am safara doo am benn kon am na ñoo xam ne mooy waxee bàyyi wax rek ñoom amaana du leen neex waaye Cheikh Omar Fouti daal di ko wax balaa nga bàyyi ba pare dégg lee ko woon bàyyi wala nag ni li jaamu yàlla yu bëri doo xëy ci yàlla tariqa bi nag kenn weddu Cheikh Omar Fouti lu jaamu yàlla yu bëri mu xëy ci yàlla mu ko jàppoo ci loxo mu xëy ci yàlla kon sëriñ mun ca ñàkk foofu nga méngoo xarit yàlla yi noonu yàlla yi jàpp ci loxo sëriñ bu egg ci yàlla lii soo ko defee da nga xam sa borom bi nga xam ne dara taxul mu bind la mooy nga xam yàlla moom. zikar tamit yii nga xam ne wax naa ne mooy eggee ci yàlla du zikar yu la neex xam nga hadis bi jàngaloon nañu ne farata yi moo gën waaye naafila yi mooy eggee ci yàlla ma ne du naafila yu la neex Cheikh Omar Fouti neer naafila yooyu mooy naafila yi sëriñ si maanaam tarixa yi moom rek mooy li nga xam ne boo ko jëlee ci sëriñ bu mag bu egg ci yàlla bu xam yàlla am ci ndigal bu la joxee askar yooyu léegi ngay gis sa borom bàyyi loolu la wax bàyyi ne liñ xam mooy zikar buy jëriñ boromam mooy zikar bu jëlee seen su mat kon hadis bi la waxoon ne boo jàppee ci naafila yi ci la yàlla bëggee ba nga xam ko xamal ne naafila yooyu ñu ne la bu ma tarixa yi wala yonent wax na ne ñett rek moo tax a dugg islam jaamu yàlla mu ne yonent yi ñoo ko indi ak naafila mooy jàpp ci tarixa yi ak maay moom mooy boo jàppee ci tarixa yi xam yàlla lii rek moo tax yàlla bind yooyu yëpp yoon tënk na ko ci benn xadis waaye ñàkk a dégg islam dana tax nit benn tarixa dana tax nit benn résultat wu farata yi ak naafila yi te mooy xam yàlla kon su ko defee bul jagleel sa bopp zikar yu la neex ngir bëgg a xam sa borom doo xam sa borom bu la neexee nag demal bu guddi jotee nga naan de dundee rak wér daal lu la neex bari ngay dee doo xam yàlla eseweel boo esewee jamono la woon nga woon boo esewee fukki at yàgg boo ci yàlla demal rek nga jàpp ci baay mu jox la askaaru tariixa balaa yàgg léegi nga xam sa borom lu ne fànn rek kenn du ko jeex kon su ko defee naafila yooyu moo mën a eggali ci borom bi subhanahu wa taala ngel la nag yow nga xam ne xamagoo sa borom bu dégg fi ne wax yàlla ngay wax ma egg naa ci déedéet eggoo ci yàlla nag nga eggee ci yàlla te yaa ngi yëg sa bopp nag nga eggee ci yàlla te sa xaatir sa xelaat mu ngi lab ci mbindeef soo eggoo ci yàlla fàtte lépp moom la Alquran wax ne wazkur rabbaka iza nasita boo demee ba fàtte lu dul yàlla ci ngay mën a tudd yàlla
waaye boobaa yaa ngi tudd yàlla ci lam yàlla ku yegg ci yàlla ku ne fàtte lépp bis boo demee ba nga xam ne yow yëg nga ne fàtte woo dara ngel la ko yegg ci yàlla Majnun Layla dafa mosoon mooy nit ñi julli moom ku bëggoon Layla la Layla ab jigéen la mu bëgg ko lool moom bu mbooloo ñu julli mu ngi sàmm xañam Layla bi gisul leen dem ba dëkk jaay na ko Kays lu tax ñuy julli nga romb ñu julli woo ak ñun muy kaw teef dañu doon julli waaye ñoo ko waaw dañu doon julli mu ne leen bëggu leen yàlla su ngeen bëggoon yàlla ni ma bëggee Layla bi ma gis ndax man sàmm xajam Layla bi la moo tax gisuma leen yéen ngeen taxaw seen borom di ma gis bay xam julli naa julli moom baamu leen seen julli Majnun Layla wax na leen dëgg ku bëgg yàlla du leen mukk ci jaamu yàlla ndax jaam yi yàlla tagg ñuy xawaasu ibaad yi ci alquran mooy ñi nga xam ne yàlla wax na seen xaq alladina hum ala salatihim daayimun ñi nga xam ne foo leen fekk ñu julli kooku nag maqaam la julli du dara lu mooy ay yëngatu yu lay jégaloo sa borom am na ñoo xam ne yëngatu bu ñu defee da leen jégaloo yàlla ñooñu ñooy ñi nga xam ne moom dégg nga ala salatihim daayimun saa su nekk ñu julli ndax seen yëngatu bu ñu mën a yëngu rek yàlla la ci jublu nee na jégaloo yàlla ñooñu kon saa su nekk ñu ngi jaamu yàlla te booy jaamu yàlla dafa war a ànd ak ihsaan dafa war a ànd ak rafetal lan mooy rafetal yonente mooy booy gis yàlla ni ngay mel booy jaamu yàlla nga mel noonu wax naa ne saa su nekk da ngaa war a nekk ci jaamu yàlla te alladina hum ala salaatihim daa'imuun te booy jaamu yàlla da ngaa war a rafetal luy rafetal mooy booy gis yàlla ni ngay mel booy jaamu yàlla mel moo tax nit kuy gis yàlla dana yëg leneen fekk yaa ngi yëg leneen xamal ne teewloo woo yàlla ndax yàlla dafa rafet moo ko waxal boo xam ne inna llaaha jamiilun wa yuhibbul jamaal yàlla dafa rafet bëgg lu rafet lu rafetee ni yàlla ma ne ma ndax nit dana jëloon moom yi garab déedéet ndax nit jëloon naag lu suufee lu gën a suufee yàlla ci kaam yéen lu màgg la waaye nag naa suufee yàlla ndax yàlla dara mel ni moom muy yéen ci yàlla Yusuf jigéen ñi bañ jënoo jënd Yusuf seede daaram Yusuf fàtte nañ ñaar fàtte nañ jalaal fàtte jamaal fàtte nañ lu neex ak lu naqari dagg nañ seen loxo te yëguñ métti ndax janoog lan taaru Yusuf fàtte loo na leen métti autorité bu nekk seen kanam muy firi bu neex fàtte nañ ko dara duñ ko yëgatuñ ba neex boobu ndax taaru Yusuf loolu junj la ne bu fekkee lii ñoo mën a jënoog mbindeef fàtte lu neex ak lu naqari yow mi jënoog yàlla boo fàtte bu dara waxoo dëgg boo ne jënoog ak yàlla maa ngi jaamu yàlla maa ngi mel ni bu jënoog yàlla jamono bii noonu xaal boobu laa yore te yow ku la joppati nga yëg ko ñëwoo fenn safara sax boo ko jegee tàngoor nag ngay jege yàlla te yëgoo leen lu bees ni nga meloon bii mooy nga mel ba tey aljana sax boo ko jegee yi kat ga xam ne am na geneen kat bu lay kañ bu la kañ doon dem nag ngay waxee ne yow rek nga ci yàlla te ba léegi la nga doon yëg dem moom nga yëg tey mosoo fàtte dara gis sa borom su fekkee dund nga ba màgget mosoo am waxtu woo xam ne fàtte nga lépp ba yëgatoo dara ngir teewlu sa borom boo yegg nga ci yàlla waxoo ndax ku yegg ci yàlla am ihsaan te ku am ihsaan fàtte lépp ngir yàlla inna laa tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban yonent nee na yàlla dafa teey nangu lu mooy lu teey teeyaayu aljana di fàttaloo ni métti ci àddina ndax yonent bi jàngal nañu ne gën a naqari dund ci àdduna bis bu demee ba yàlla dugal ko aljana benn géndeef bu ko génnee ndax bu ko dugalee benn géndeef ndax naan ko ndax mos nga am naqar ci àdduna mooy mukk ma gën mosuma dund naqar yàlla nga ne ku gën a neex ku gën a teey waxoon naa leen ne melo wu yàlla am na def lu am melo mel noonu yàlla moo gën a teey aljana
kon ku yegg ci yàlla di yëg naqari àddina ne sa yegg ci yàlla des na moo tax yegg ci yàlla yombul wax na ay baat yombul waaye dund yàlla moom yombul waxoon naa leen tey alxuraan firi ko yombul waaye dund alxuraan moom yombul kon bu nax sa bopp ne yegg nga ci yàlla dafa yëg àddina bii ngay wéttali ko Baay wax na ne dara naxut gaañ nee na kuy teew ñu fàtte caf ngay bànneex am na xale yu ndaw yoo xam ne fàtte nañ caf ngay bànneex ba am na ci ñoom ñuy fàtte seen soxna yi balaa ñoo dikkal soxna yi ñu forcé leen may bi digal bàyyi ne samay taalibe nii la ñu mel ku ma yeggul nag bokkoo samay taalibe kon taalibe waaye mooy bu fàtte caf ngay bànneex yi ngir teewlu yàlla léegi sa xol ndax mel ma noonu de boo mel noonu bul nax sa bopp góorgóorlu bu egg ci maqaama boobu ndax weesoogul kon su ko defee yoon bii ma wax ku fa jaar da nga egg ci sa borom waaye boo eggee ci sa borom ba xam maa ngi baamu mu naxu lan mooy naxu mooy tàngooru pay bi neexaayu pay bi wéetaayu pay bi nga xam ne loo xool moom rek la moom la nax mën a jël leneen lu yàlla def ko yàlla buñ ne bàyyi yàlla la bu ko ñëpp waxee ñëwul ko wax mu ne yonent bi yàlla la mu ne Cheikh Tidiane yàlla la dinaa la ci jox misaal nag ku jegeel la ma joxala ko ci jëmm di tudd Moussa mënoo jëloon moom xam nga ñun mënuñoo xam suñu bopp sax bay xam yàlla ñun suñuy meloo rek dañu koy jëloon waaye mënuñoo jëloon suñu dëgg-dëgg Moussa mooy jëmm ji nga xam ne ma nga tàmbalee ci ma ngi nekk tur wu sell waxu dara ci tur yàlla yi Moussa yóbbaale la alam bi nga xam ne ruuxu la fa nekk bu xam borom Moussa yóbbaale na alam bi nga xam ne jëmm la fa nekk Moussa yóbbaale na alam bi nga xam ne am ñem la fa nekk ab gàncax Moussa yóbbaale na alam bi nga xam ne mën nii la ci diggu waay juróom Moussa yóbbaale na alam bi nga xam ne lungu deret la yóbbaale na alam bi nga xam ne suuf la yàpp la yax la yóbbaale na alam bi nga xam ne mbéymut la ci biir yaayam Moussa yóbbaale na xale ba yóbbaale na waxambaane ba yóbbaale na jigir ba yóbbaale na paa ba yóbbaale na néew ba yóbbaale na ba mu dekkee taxaw ci peccam yàlla waaye Moussa yóbbaale na ba mu duggee àjjana wala ba mu duggee safara yàlla ci yàlla musal Moussa yóbbaale na ba nga xamee ne mbir yëpp dellu na ci cosaanam li yàlla wax ñëw laa ilaaha illallaa moom ci yàlla lay mbir yëpp di mujj mooy lillaahi turja'u umuur mbir yëpp ci yàlla lañ koy delloo ma xam boobu moom la mel ni ñu ne bis bu demee ba xaaf yëpp jeex xaaf loolu rek dafa jëndi bàyyi ndaw li taay mu ne boobaa boobu may bi dañuy rey may mu gis ko may ñii dafay wax ne bu yàlla sampee benn xalifa ma ne waxul loolu ndax bu yàlla sampee xalifa bi gis nga ku may mayam ndax xalifa bi mën nañ ko may mayam ñii àlla xalaal mais déedéet bàyyi waxul loolu ndax àlla saa yéen doom ko mu yàlla nga gis ko may waaye bis bu demee ba mu dee amut boobu xaqaay yëpp maqaam boobu ñëw aaxiru rek yëpp tëjee bàyyi bu baax la wéetaay Moussa yóbbaale na ci cosaanam ba ci fayam foofu rek la nit ñi di mën a gisee yàlla gisee dëgg-dëgg xam nga fii mu leen di gis yàlla la mu mel yàlla tur yàlla yàlla ñuy gis danaa gis na yàlla xam nga daa am na ay mbir yoo xam ne nii ca daa am nga du feeñ daa amul baat amul bind amul tomb amul masque waaye boo ko jëlee bind ci téere ba pare moom gis nga melo daa ja waaye gisatoo daa ja gis nga baat ya gis nga fa tomb gis nga fa masque gis nga fa ligne gis nga fa bind tudd daa téere la tudd waaye moom rek la daa rek la
waaye nag ba boo jëlee mooy daal li mu daal daal pour na nga gis daal ci dëgg-dëgg daal ja foofu mbind yi dañ moo tax yàlla bu ñu defee tijji lii génne leen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi kenn mënu koo gis yonent bi maa hijaabul a'zam waaye ay meloom ak i turam moom rek la gars yi yaram naa yegg ci yàlla yonent fiir na ci kenn ñu ne ñoom jëm pays ba ca melo dëgg-dëggam moom rek moo ko mën ba yàlla bindee yonent ci la tax a bind fekk yaa ngi gis melo yeeg tur yi loolu daal du yàlla te yàlla rek xam waaye bis bu demee nag ba lépp delluwaat ci cosaanam ba lépp jeexee Moussa nag dafa ëmb ci njëlbéenam ba ci mujjam kon ngeen la bul ñëw ne bëgg Moussa du mooy Moussa bu ñu nee Moussa yéen ne bët bi mooy Moussa bët bi du Moussa ndax bët bu dégg du dox du joxe du xañ Moussa sax mën naa am kuréel la te bët bi dafa ndaw bët mën naa ndaw Moussa rek kon boo nee bët bi mooy Moussa jiw nga waaye bët bi génn Moussa moo tax bu ñu joxe dara ne mooy yàlla dafa am mel yoo xam ne loolu yàlla du denc ci moom bët martaba la ci martabay Moussa waaye du Moussa kon lépp ci biir yàlla ba bu mu tax mukk nga saxal dara ne mooy yàlla bu leen xale bi mooy Moussa ndax gis gi nga gis ne xale bi moom labal la bëri nopp yee lépp lu Moussa am na wala nga ne waxambaane bi mooy Moussa ndax li Moussa am yoo xam na bu def wala nga ne jigéen bi mooy Moussa ndax li Moussa am na bu def mooy xale bi mooy Moussa bu Moussa nekkee waxambaane ana Moussa mais yow dama doon Moussa da koo tënk ci xale bi léegi xale bi dem na waxambaane moom kon Moussa léegi xale nekkul ci ko waxambaane rek moom la bàyyi di wax ne luy wéy bi yàlla te de lii boo gis muy feeñee que lépp xam fu mu tàmbalee fu mu yem lu mu màgg màgg leer kooku nag dama ko ñaar dafa am melo yoo xam ne ñaari mooy ñu doxee bay du fa dañuy gis ne fu yàlla ak yàlla nga di nekk rek ñoom ñoom fu wutu fa yàlla lu yàlla am leen dara doxul seen diggante seen borom lu mooy yàlla ay joxe ñoom la jox loolu rek lay wutale waaye luñ foot foot du yàlla ndax melowul yàlla yonent bi jàll na beneen melo ñëw Cheikh Tidiane jàll na beneen melo ñëw lépp lu xam it dana delluwaat ci cosaanam kon su ko defee moytul di saxalal lenn ne moom mooy yàlla ngir weet di yàlla we waaye it mahjub bi moom lay tëjee moytul di xamal yàlla ak bokkaale jàpp ne leneen xam na fi loolu moom xam nga ñàkk a dajal melo yàlla yi mooy war problème te yàlla kenn dajal dara bu ma la doon jox misaal dama naan mahjub li mel gis diw ak diw ne lii du yàlla ndax wuute naa li mu jàng ci téere yi ñàkk a dajal melo yàlla dafa mel ni rek ku jàng ne ko Moussa ku njool Moussa ku rëy la Moussa dafay dégg dafay gis mu gis baaraamu Moussa bi wuuteeg melo yooyu tamaman mais Moussa ku njool la mu xool baaraam bi gàtt mais Moussa ku rëy la mu xool baaraam ba ndaw mais Moussa dafay dégg mu ko gis baaraam ba dégg mais Moussa dafay gis mu gis baaraam ba gis mais kon du Moussa ñu jàngal ko Moussa dafa xees mu gis keroog mu ñuul ko mais waaye du Moussa kooku du xam Moussa maanaam dama la ko wax ne gis melo mu wuuteeg melo yi ñu la jàngaloon ci yàlla tamaman lu tax nga jàpp ne yàlla am na ko xale ndax yow boo xoolee si jëmmi bopp rek gis fa melo yoo xam ne wuute naa sa melo te yow rek ñàkk na jël melo dana tax nit gërëm nit mën nañ laa jàngal ñeey ne la dafa duuf yàpp moom nooy nga ne léegi ba ñëw mu di la tëj nga loolu la du ñeey fekk walaay ñeey la waaye dangaa la jël ay melo kon su ko defee
buñ di jël mbindeef di ko teg place bi yàlla nga xam kan mooy yàlla jox ko gëddam waaye buñ saxal leneen lu dul yàlla ci xam gi ndax loolu bokkaal leen nangu ko yàlla buñ wutit mbindeef nañ wut yàlla buñ dundal suñu jëmm nañ dundal suñu rox jëmm ñu doomu aadama war waay la roxu doomu aadama mooy dëgg-dëgg doomu aadama mooy ki war jëmm ji la war roxu gi dafa mel ni nit ku war oto doo ko gis parce que dañ gis muy daw fekk nit ki ci biir moo koy dawal yow it sa jëmm ji muy yëngal fekk sa roxo gi ci biir moo koy yëngal moo tax bu ngi di génn jëmm ji la teg sa jëmm ji war waay fan la jëm ci boromam li nga koy jox ci ay xéwal yóbbul la comme ku yore sa daaba fas di ko jox lu lekk ak lu naan ngir mën cee jóg loolu rek la borom xel ndax fasam dana ko dëgër boppam déedéet jëmm ji nag dafa mel ni fas am na xel gaa waaye melul ni xel ki war fasoon roxo gi mooy rek xel mu baax jëmm ji xel mu mën di léegi-léegi roxo dee ci biir jëmm ji rek ko mën a war mu koy bokk na ci lee waxu mooy bàkkaar yu bëri ci teewoo àdduna bëgg lu dul yàlla dana rey sa roxo ba nga dee ci biir xam nga nit ku dee ci biir oto doo xam ne dee waaye mu ci biir oto rob nekk fa noonu lay roxo di dee ci biir jëmm ngir bàkkaar yu bëri ngir sori yàlla nga borom koy soo maa jëmm ji dafay mel ni fas buy dox bu kenn teew lu ne mën na ko mbëkk fu ne mën na faa dugg léeg-léeg mu avancé léeg-léeg mu arrière kon bu njiitoo jëmm yi baray roxo jëmm yi ci yàlla la jëm roxo yi ci yàlla la jëm nam fa jëmee mooy jëfandikoo sharia di def lu baax di bàyyi lu bon di déglu lu baax di tere lu bon di xeeñ ci yàlla di moytu bokkaale loolu moo ñu dimbale bañ mën a xeeñ ci borom bi subhanahu wa taala bis bu ñu yeggee ci yàlla dëgg-dëgg yegg la ñu yemati benn at buñ bokk ñi nga xam ne bu xëyee dundee lañu wuti am na koo xam ne bu xëyee xaalis lay wuti ci daraja lay wuti ci mbooloo lay wuti ci ay leer lay wuti ci ay karaama lay wuti ci ay maqaama lay wuti leen mu dem ñu yàlla yàlla mi nga xam ne moo lay jëlee loolu lépp te boo ko bëggee wut foog nga jël loolu yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sharia teg ko sa kanam ne waxali imaaman kunta anta imaamu imaam boobu mooy sharia foog nga teg ko sa kanam foog nga am seen bu mag mu ne Muhammad di la wan yoon wi foog nga gën leen dundal roxo nga jëm foog nga jàppee jëmm ji comme waruwaay moo war mu xeggale ci yàlla xam nga kii waruwaay bu rafet ak kii waruwaay bu ñaaw dara nekk nit ki la ñëwoon jëmm ji ñu yor du moom loolu waruwaay ba mën naa rafet mën naa ñaaw waaye nit ki moom baaxam moo koy rafetal bonam moo koy ñaawal te nit ki dëgg-dëgg mooy rox loolu la Cheikh Tidiane xam ne nit dëgg-dëgg mooy rox bu nit ñi di daw di jëm ci mbindeef yow dawal jëm ci yàlla bu nit ñi di def ngir wut mbindeef wala jege mbindeef yow wuutal jege sa borom bu ko defee bis boo amee yàlla du am benn yonent nee na dégg bu la jëm sax sa bakkaar leen safara yàlla lakku leen safara ngir ñu sax fay déedéet dañoo war a jege yàlla te jegewul yàlla lakk leen ba bakkaar yi jeex mu delloowaat leen waaye safara sax dana jëm kon mbugal yi kéeraay yi moo ko waral boo bëggee mucc si mbugal nag génnal ci kéeraay bu la àdduna ndax nga di ko wut guddeeg bëccëg parce que àdduna yàlla pare na ci yow doo ci dara jërëjëf jàpp nga ne dara nga ci ndax lan ndax yow yaa xalaat yow yaa jéem yaa sotti kon jàpp nga ne yow waaye alquran mun naa bi yow maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah yàlla ne li ngeen bëgg sax maa leen ko bëggalu kon moom moo bëgg la ko la nga jéem comme sotti yàlla ne laa hawla wala quwwata illaa billah ci kàttanam nga koy defee xadrullahi borom siraaj saa yi li mu ko firee mooy qudratullahi kàttan yàlla maanaam kàttan li nga defee dinaa bëgg waxee kàttan yàlla lu mu yàlla la ci kàttan yàlla nga defee ci bëgg-bëgg yàlla nga bëggee ba mu sottee yàlla ne jëfam la yonent ne bu muy amee qul qadarallahu wa ma shaa faal xam ne yàlla dogal te lu ko neex mu def kon jëf ci jëf yàlla
waaye li àddina ko bëri yow ba ko xoolee yaakaar ne dara nekk fekk yàlla bari na kon bu wut loolu bànneex la bànneex dëgg mu ngi ci wut sa borom mu ngi ci rek gis sa borom loolu mooy bànneex moom la la bàyyi wutloo moom la la yàlla wut boo bëggee xam bindee boo bëggee yërmande di dañ tuuti nga wax wàññeeku ko xoolal seetaan léegi jege di lay xoolal waaye boobu saa yi day wax di jub te am na alal kii wax kii tontu waaye nag moom dara li ñu wax yëpp dañu ko wax comment bu téye rek di ko yëngal bindee bi li ci xew rek loolu la def ñooñu ñëpp ay xott leen loxo kat ne yàlla mën a yëngal ku mu wax loolu doo wax moo tax yow man xëy na cër yi sax dañuy wax ah nit ki ne cër yi lu tax nga may seetlu mu ne an taqala laa wala si an taqa kulla si yàlla ñu tuddloo lépp moo ñu tuddloo tey kon sa wax ji ngay wax ñu la tontu bu yaakaar ne yow la yàlla rek kàddu gi du sa melo kàddu gi ngay wax mën naa daal léegi nit teg ko téléphone bi ko wax niñ ko enregistré ci téléphone bi noonu la ko yàlla enregistré sama làmmiñ te ni ko borom bi enregistré woon noonu rek la génnee moo tax ku xam yàlla doo ko wërewu ci dara doo ndamu ci dara doo bàkku ci dara ñooñu yëpp dara yàlla la waaye fu ko neex mu feeñ ndax moom yëpp su ko defee bul wakkilu ci yooyu nga xam ne yàlla pare na ci bul wakkilu ci àddina bi nga xam ne liñ ci war a am jeex yonent nee na balaa ngay jur yàlla bind na sa wërsëg lan nga war a am problème bi mooy dañ laa wër waxtu bu nekk lan ngay am nga war a wut dara yàlla dogal na nga ko am waaye mu ne alxames nga ko war a am ci Cheikh Ahmad daal nga koy amee ci heure sàngam aaju sàngam nga koy wax wala nga koy defal mu jox la loolu yow nga koy sànni la nga am wërsëg dama dox ma dem am dara gërëm gi maa dugg ci diw li jëm ci biir nit ñi ñoo bon ñoo soxal man de waa ñu dimbale ma kenn dimbalul ma sama yaay seetaan na ma fekk dara wax jooju buy alxames di jot yàlla toppal sa xol bi ne la demal ci Cheikh Ahmad Dame gërëm ci Cheikh Ahmad Dame mu ne defal naa nga def ko Cheikh Ahmad Dame jëlal wax affaire bi jox ko nga jël ko jox ko ma dem ah jërëjëf Cheikh Ahmad Dame bu dul woon moom fekk lu dara yàlla rek waaye nit ñi lëbbee heure yi ak waxtu yi ak naka la moo tax ñu ngi ko di sonn bu ñu xamoon naka la dañuy xaar ba mu ñëw rek ñu jël ko dama kon wakkilu ci loolu bu yàq sa temps ci wut loo am muy wërsëg bu mu la jaral yaaw kenn bu mu la jaral am problème ak kenn sa temps yëpp def ko ci wut yàlla ndax loolu moo lay jaral bis boo yeggee sa borom xam ne am nga bànneex yi bu yàq sa temps ci guddal sa fan ndax yàlla bind na sa fan ñaata at nga war a dund balaa ngay génn balaa ngay ñëw sant kon dañ seetlaat yéen yi te jëf yi ñu ko jëf te yàlla tax defe naa guddal naa trop te it programme bi ma demee nii ndax ma waroon a wax zikar waaye nag dama war a delluwaat ci fajar gi te programme bi rek moo mën lii moo tax ma ñu leen defar ba fii ndax ay ndaw yu jéem sant la dara ak war ngaa góorgóorlu jëree nga waxtaan bi dégg nga thème bi ñu ma waroon jox dara nga ma ñëw ci daal loo xam ne thème sàngam dégg nga ma joxal leen rek ci lenn ci li nga xam ni moo tax bàyyi jóg moo ñu xam ko ak yoon yi ngay jaar moo ñu xam ko waaye ndaw yi góorgóorlu bu ñu la santee dara boo mënoo jéem lu xam-xam nag dañ doon waxee yàlla rek lañ dimbali ko lu baax rek lañ bëgg a wax bëgg ñoo jëm kenn lu baax lañ bëgg ñëpp ci njub yàlla la ci jënd borom xam-xam yi dañ ko mottali ndax ñu toog si wet ñu ngi koy dimbali bu baax a baax a baax ñu ngi leen di islam wa tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.